Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum West Africa salaamaaleykum worldwide ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fii ci Baolcom di leen wax ne yéen ñi abonné gul ngeen daw gaaw abonné ji bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo di leen raw. am réew nag buy développé ab dëkk buy développé ab gox buy développé day yaakaar ci ay ndawam fexe ay ndawam jàng fexe ay ndawam am xam-xam fexe ay ndawam toogaat seenu réew ngir mën cee liggéey. donc fii ci Diourbel manqué wuñ ko damay ñëw pour présenter leen benn jeune présenter leen benn nit boo xamante ne ni aussi ñu bëri Diourbel xam nañ ko même fu dul Diourbel tamit aussi xam nañ ko muy yëngu ci li nga xam ne moom moo di wàllu photographe ñu gën ko xam ci Maodo Gueye ñu koy wax Mao School photographe nekk fii ci Diourbel ab dëkk nag donc bu ci nekkee bëgg dëkk bi dox dëkk bi naat ñu bañ koy jaawale dëkk bu dee ay ndawam dañoo nangoo jàngi xam-xam bu ñu jàngee xam-xam ba pare installé ji ma créé entreprise ci seen biirub dëkk pour doxal dëkk bi Diourbel nag manqué fii yaa na agogo tey dañuy jël exemple Mao rek suba ak ginnaaw suba ak yeneen épisode dinañ jël yeneen jeune wane leen ak dëkk bi pour ñu gën leen a xam bu baax a baax tey lépp looy jooy ci wàllum qualité d'image muy lu jëm ci photo donc mënoo koo def Diourbel wala nga xam ko Diourbel te doo dégg turu Mao School photographe donc loolu la li tax ñu koy wax mooy gars yi gën koo xam gars yi gën ko bàyyi xel et que autorités yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci dëkk bi ñu leen di lancer un appel que ni war nañoo rus di defar ay affiche wala ñu nekk ci benn campagne de communication wala ñu nekk ci benn plan de com boo xamante ne dañuy gis seen militants yi wala ñu gis ñoom seen jëmm en personne ñu utiliser ay photos yoo xamante ne ni zéro qualité wala boog au moins ñi nga xam ne ñu ngi koy réussir def ay photos yu am qualité ñuy génn dem ba Dakar di ko fa defi te seen ay doom nekk Diourbel gii di ko fi def te politicien boo ci wax lan moo tax ngay politique mu ne l'art de bien faire l'art de bien gérer la cité defar cité bi defar population bi te buy defar dara dafay jéggaali waa population boobu muy wax daf defar dañu ko feneen te olof jaa nag nee na bay sawewu tànk Diourbel waratuñu jooy image ci lu mel ni ay cérémonie lu mel ni ay conférence lu mel ni màggal lu ci mel ni baptême lu ci mel ni mariage donc waruñu xool di am ay qualité image yoo xam ne ni baaxatul ñu am fi ay Mao School am fi ñu mel ni moom tey bu ñu jëlee exemple Mao School nag mooy que dafa investir Diourbel donc ñu ci bëri dañuy mën li ñuy mën xam li ñuy xam xëy na génn dem Dakar wala ñu génn dem ci beneen région wala ñu dem wëri ji ko feneen Diourbel chaque jour ñaan Diourbel amul nangam loolu naqari jeune bu mel ni Mao School mu nekkat ginnaaw bi ma jàngee ba pare jàngee Diourbel donc damay investir fi nga xamante ni moom moo di Diourbel parce que formation mu ngi ko defee fii ci ISI bu Diourbel ba génn ak diplôme am kon donc lu mu jàng la métier bu mu maîtriser aussi daf ko bëgg kon ñu ngi leen di lancer un appel yéen Diourbel waaye yu ko xamul te bëgg ay photo yu am qualité donc contacter leen Mao School numéro téléphone am mu ngi noonu ci suuf di défilé donc Diourbel sax moom dañuy wax ne ñu ko fi surtout xale yu jigéen yi moom ñëpp xam nañ ko moom kon xale yu jigéen la bañ na ba léegi nee na dootul photo góor moom moo ko wax ci làmmiñu boppam may dégg nee na dootul photo góor xale yu jigéen yi moom ak googoo xam nañ ko donc man fi may orienté sama communication wala li may wax rek mooy autorités yi fi nekk que ça soit les DG les ministres le maire képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci politique war a jublu ci ay campagne électorale wala war a jublu ci ay projets yoo xamante ne dafa laaj communication laaj image yu baax contactel Mao School parce que boo ko deful contacté keneen ku dëkk feneen nit boo ne ñëw dëkk bi nga bëgg a doxal wala dëkk bi nga bëgg mu avancer buñ la ñemee ne la donc ngeen baal ma mënu ma koo àggale mais parce que boo bëggee dëkk nag buñ mënul garaaw bu la neexee nga seeti feneen mais li nga xam ne waa dëkk bi mën nañ ko ndawi dëkk bi mën nañ ko mais jox leen ko ndawi dëkk bi Mao School nag ku xarañ la ci li muy def te ku ci yéwén la aussi ku yaatu la parce que man ba ma ko xamee ba léegi musuma gis mu am yenn problème ak ay clientam ak ay client aussi parce que comme nee na léegi bàyyi na photo góor mais nañu wax ak ay client parce que xam naa dina ci delluwaat donc mu nekk koo xamante ne ni ku humble la ku oyof la ku mën a accueillir ay client la ku mën a def ak ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal la kon bu leen tiit ubbi na ay bunta pour képp ki nga xamante ne bëgg na ay photo yu baax yu am qualité donc ñooñu mën ngeen dem ci compte Instagram am di ngeen gis Mao School mën ngeen dem aussi tam ci compte TikTok am di ngeen gis Mao School photographe ngeen xool qualité yi muy def bu leen doyee ngeen contacté ko bu ngeen amee ay cérémonie wala ngeen soxla ay image seen biir kër wala ngeen di tudd wala ngeen di mariage lépp lu ngeen mën di def te soxla image yu baax soxla ay photo Mao School mu ngi fi pour yéen kon donc ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di wax tam aussi t-shirt bu rafet bi Papa Cartel moo ma ko jox léegi sama caméraman bi moo ma habillé donc waa Diourbel am ngeen ay ndaw yu xarañ ngir yàlla bu leen jéggaani yéene leen xaas bi ngeen di fay ñeneen yéene leen connaissance bi ngeen am ngeen link yooyu noonu ngeen ubbi ko pour seen ay doom yi dëkk Diourbel tey yëngu ci wàllum numérique Diourbel manqué tul numérique de ay autorités yu baax lañ manqué maa ngi jégalu nag leen jox dig daje bu baax ba beneen yoon jaa ngeen jëf. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.